di ubbee sunu waxtaan ñaan yal na yàlla musal nu te musal doomu aadama yépp ci mbas mi mooy peste boobu ñuy dégg nga xam ne léegi mi ngi daj àddina te ñu war cee jàngee lu bare na mooy doomu aadama moom heure bu fàttee boroomam rekk yàlla fàttalil ko te yii bokk na ci li ñuy fàttalil yàlla ñi nu gënoon a yaakaar ci xam-xamu yaram akum paj ñoom la feebar bi jaaxal kon ku mucc rekk yàlla la waaye pexe doomu aadama moom jeex na ci doomu aadama nag du tëdd di nelaw fokk mu def ay pexe waaw médecins yi daañu def lu ñu mën waaye xam nañu ne seeni pexe nag dëgg-dëgg mënu ci dara kàttanu yàlla rekk a fi nekk nee na loolu rekk la nit ñi war a nangu mu jeex fokk àddina bi nangu ne yàlla moo nu sàkk moo nu moom dafa yell nu jaamu ko te bañ ko bokkaale ak dara tënku ci ay ndigalam bàyyi ay tereem fu mu nu joxañ rekk foofu la dama ko wax ak benn mbokk mu ne ma ni nu ragalee feebar bi bu nu ko ragalee woon yàlla sunu affaire yépp baax te loolu dëgg la de ni nu ragalee feebar bi ragalee wunu ko yàlla loolu nit mës na ko gis fu ne yàlla jaar fa ak ñun waaye taxul sax nu bàyyi ko xel waaye ba nu ne leen feebar bi ñee ña ngay takki masque ñenn ñi nee nañu dootuñu nuyu nit ña ca des conseil bu ñu leen jox parce que ministère de la santé am na conseil yu mu joxe lu am solo nag ci raxasu saabu eau de javel moytu booy sëqët nga jëmale ci nit yooyu yëpp baax na ndigal yooyu dañu ko fonk te dañu sant ñépp pour ñu fonk ko moo ne yàlla digal nañu lu ni mel de mais bàyyiwuñ ci xel moo tax feebar bi lañ gën a ragal yàlla buñ ca jógee lim ñu war a jàngal mooy feebar bi taxoon lu ñu digal ci ñaan nag ñu def ko ñaan gu ñu joxe rek nit ñi ñaan conseil bu ñu leen jox pour mucc ñu def ko yàllaa ngi santaane lu ni mel nan ciy bàyyi xel moo tax boo ragalul yàlla bind loo ragal nga di ko daw te doo ci am yiw moo tax nañu bàyyiwaat xel bu baax conseil yooyu lu primaire la loolu mënul dara ci coronavirus bi booy sëqat nga dëpp sa gémmiñ boo feebaree nga takk masque sooy dugg sa kër nga raxasoo saabu wala eau de javel loolu baax na mais loolu coronavirus taxu koo jóg loolu dafa naturel ci doomu aadama boobu comportement nit ki daf ko war a yor sans feebaru peste di am loolu choléra ba tamit loolu lañ ñu santoon waaw moom lañ ñu santoon beneen bi mujjoon a génn te nekkoon côté Mali xaw ma Guinée Ebola lu mel noonu lañ ñu sant kon loolu dafa war ci doomu aadama set googu mu mel ko loolu ay pexe la yoo xam ne pexe yu suufe la par rapport ak fa feebar bi toll nanu ñaan yàlla nag mu yemale ko fa te musal ci jullit yépp waaye mu musal ci doomu aadama yépp fii nu ci yamagum daal wax dëgg yàlla xel mi ngi dalandi nee na ñu dugg na ci réew mi def na luy jege semaine waaye nag wax dëgg yàlla nombre ba ñu daan dégg ci biti par rapport ak bi mu duggee fii dëgg avancement bi bariwul te loolu yàlla na gën a delluwaat ginnaaw maanaam ña ca jot a am yàlla na fa yem te ñooñu yàlla bu ci seen bakkan des yàlla na ñu wér te yàlla bu mu daaneelaat keneen yàlla na fekk dafa am lu ñu suñu borom bëggoon a jàngal rek won ñu ne ñu nag am na benn xeetu ragal bopp yàlla rek ko yeeyoo am na xeeti dégg ndigal yàlla rek ko yeeyoo ni leen médecin yi yërëmee seeni nitu nguur yërëmee leen ko ba di leen jox ay conseil yi tax feebar bi du leen sonnal yërmande gu ko ëpp la yàlla am ci yéen la yonent bi am ci yéen di leen ko conseil pour bañ ngeen dugg safara am na kook yonent bi tere na ko jox jigéen loxo ba tàyyi mu lànk waaye biñ na ko bul jox loxo ku feebar daa bàyyi te moo ne ki lay dawal feebar bi ba dig la ko mbugal mu ko ëpp la yàlla di dawal ba digal la foo war a def sa loxo ak foo ko warul def foo war a def sa awra ak foo ko warul def loo war a jaare la sa gémmiñ ak lu ca warul a jaar mais malheureusement duñ ko dégg moo tax bu nu jàngeewul ci feebar bi ne
dañ caa war a amaat ab jéego bu nu jege ñu jëm ci sunu borom kon feebar bi ñun mbugal lay nekk ci ñun yan ci yàlla musal ci jullit yépp te ñu moytu werante wi rawatina suñu mbokk journaliste yi ñu traité information bi nag ci façon boo xam ne du tiital nit ñi parce que doomu aadama tiitaange rek mën na ko jox feebar nañu bañ a aj mbir mi ba yóbbu ko fu mu yeggul heure boo xëyee nga ne kaa am na barab sàngam beneen am na fële nit ñi dañuy commencé di tiit te amaan na sax du demee noonu yooyu tamit balaa nga koy joxe nga saytu ko ba mu wér ba wóor ba ay médecin confirmé ne am na waaye nit sa kat dem hôpital rek ñu ne am na cas suspect ma nga tëdd fële kat Malika la dëkk bàyyil ba médecin yi wax ko ba pare buñ ko seetee ba ne moom la nga ne moom la waaw su ko defee loolu ak tiitaange lay andi ci nit ñi te loolu amul benn njëriñ li am solo mooy ñu fexe nit ñi dal te xam ne ci loxo yàlla la nekk doomu aadama di sabablu lu koy saafara lu baax la yàlla moo ko sant waaye na xam ne lii saafara nag ci loxo yàlla rek la nekk su ko defee ñi ngi ñaan yàlla yal na yàlla kàttanal ñi ko yor ba yàlla may leen ci ndam ba feebar bi bu mu buusee ti mètre yem fa mu yem delluwaat fekk ñu nit jàngee nañ ci ne dañoo war a dellu ca yàlla waaye gën a interpellé waat ñi nga xam ne ñooy gouverner ci àddina yi nanu nangul yàlla waaw nanu nangul yàlla neexoon na président àddina yépp daje ñoom ñu delloo yàlla njukkal ndax bi feebar bi jotee ba léegi képp kuy aji gëm waxuma jullit kese de képp kuy aji gëm loo mën ci ñaan yaa ngi koy def pour ñépp mucc ñu xam ne kon yàlla moom mbir mi war nañu li ñuy yilifee nit ñi ci pénc mi kon ñu boole ci dogalu yàlla moom di ci boole ci pénc mi lii doxal seeni mbir lan la ci yàlla wax ñoom ñu di ko laaj te di ko doxale noonu moo gën ñu xaar ba problème am ñu ne lan la ci diina wax masoon naa ko wax benn mbokk ci ñaari borom